ñu sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokki génération Baram Niass site bi nga xam ne bokk na ci situ kër gi bokk ci situ l'islam bi di leen ndokkeel bu baax a baax di jaar ci ñoom it di ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi topp site bi waaye di ndokkeel yi tamit umal islam yi bi yëpp fu ñu mën a nekk ci weer wu tedd wi nga xam ne benn weer melu ni moom ndax ki ci feeñoon kenn melu ni moom weer wi moom bi mu teroog léegi boo xoolee asamaan si sax da nga xam ne asamaan si dafa gën a leer jant bi gën a leer weer wi gën a leer biddiw yi gën a leer nit ñi sax duñ ñëpp rafet bu ñaawoon sax fi ne da ngaa rafet ndax leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim di wax ne hilaalun bada li naazirina li Ibrahima laaha hilaalu mu ne hilaalun bada li naazirina jamaaluhu képp ku am gis-gisu xol loo xool rek da ngay gis ne taar ba ca feeñ fan yi wute naag taar ba ca daan feeñ rawatina nag fii ci Medina Baye di pays Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu mi nga xam ne taxaw na fii ci gàmmu ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy buntu yàlla borom gàmmu gi mu ne mooy buntu yàlla mu ne waaye jaam bu xeebu bii di wax ak yéen mooy buntu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam te loolu aajowul sax firnde ñëpp bu am gis-gis xol nangu wax na ko ne na kaw ni xadimal mustafal adnaani laysa bi muhtaajin ila burhaani nekk gi ma nekk di liggéeykat yonent di koy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko te xalifaam nee na loolu amul aajowul tegtal mu ngi mel ni jant aajowul tegtal mu nekk koo xam ne ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu seeyee ci moom ak ni mu ko xamee ak ni mu ko xamlee ak ni mu jëlee xeet wi takkale nag moom loolu kenn musta gis ku ci mel ni moom ci jamono ci taarix moom léppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko joxoon moo wax na ko bañ na ko ba ne fa kulliya mashghulun bi kulli muhammadin walam attaxid xillan siwaahu wa ma niltu mu ne man sama lépp dafa ittewoo lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw ma benn wéttal wala xarit wala àndandoo wala royukaay wala soppe kurul moom te kenn mënumaa dab ci liggéeyal ko kenn mënumaa dab ci tagg ko wa bayni wa bayna almadihina sarabixun wa uurun fa ma jibat li mathiya sarmaxu taggkat yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama diggante ak ñoom ay mandi yu bëri ma séparé ak ñoom distance yu bëri ma séparé ak ñoom fi ma ne ak fi ñu ne du benn kooku mooy borom pays Mawlana Cheikh Ibrahim mi ñi nga xam ne ci pays lañ nekk nii di waajal gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Medina nag Baye radiyallahu anhu moo joxoñu ñu ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rek la ñu joxoñ moom rek la ñu xamal moo tax moom rek lañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii xale yi dañuy judd rek di nàmpaale bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko màggale ba ku fi juddoo rek wala nga yaroo fi wala nga aju fi sa roxo aju fi rek bàyyi di sa buntu rek da nga am ci yonent bi cër boo xam ne dina jafe keneen am ko bokkut ak yow loolu moo tax nga gis Mawlana Cheikh ñu ngi doon fag teeroo weer wi di ko tàmbalee ci weeru diggi gàmmu ci lay tàmbali moom di teertu gàmmu gi gàmmu 47 bi ko gàmmu fekkee weeru diggi fekkee ci tukkeem mu rëy moomu ci Guinée ak Bamako dafa wax ne qalbi dawaaman bi Madina arqubu shahral habibi idha raahu yaqrubu mu ne sama xol waxtu bu nekk mu ngi aju ci Medina lan moo tax sama xol di aju ci Medina weeru gàmm mu ngi waaj a teru
te weeru gàmm bu waaj a teru lu ma tukki moo nekkoon dama koy dagg yitte bu ma newoon dama koy bàyyi kon ma amati benn soxla budul waajal gàmm bésu soppe bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom xamoon na ne nit ñi li ñuy wut yépp ci yàlla yonentu mooy buntu bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko bëggul sa gëm yàlla du mat ni ko xadis waxee dañuy bañ a guddal ku ko màggalut yàlla jéppi la sallallahu alayhi wa sallam te gàmmu bokk ci méthode yi nga xam ne moom daf ko jëfandikoo bu baax ngir takke xeet wi ak seen yonentu sallallahu alayhi wa sallam bu weer wi teroo moom mooy génn teeru ko moom bàyyi rek la di ko seenu weer wi takk weeram yooyu noonu kaalaam gu rafet googu xar xanamam bu leer boobu mel ni jant nga xam ne moom da lay fàttali rek xar xanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax xar xanam yonent bi saaba yaa ngi koy melal ne comme jant la woon yenn saa yi ñu ne comme weer la woon weeru badar waaye moom it noonu la xar xanamam bi mel day mel ni jant ci daw moom Mawlana Cheikh mu ñam gu rafet googu di tatagal weer yi di ko béggee naan ñeen di Ibrahima laaxa ilaalu ba daal di naazirina jamaalu Ibrahima dem mu ngi dokk ba mu feeram feeñ bu ko defee mu ne ci gàmmam jumaam ji di mawlid guddi gu jot mu jàng tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba guddi gàmmu ga 9h mu toog ci tànt ba 9h ci suba mbooleem dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañu ko résumé ci guddi googu te fekk ci diggante bi wax naa ne day jàng guddi gi kii tagg yiñ tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te moom du ko emale ci burde rek ndax day tàmbalee ca époque prophète min qabliha tibta fi dhilal li nga xam ne Abbas ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kanamam mu gërëm ko rafetlu ko loolu lay njëkk a jàng nga gis ni mu nekkee nitu sunna mu ñëw ci jamonoy taabi'una yi di saxaaba yi indil la Hasan bunu Sabit inna rasulullah sayfun yustada'u bihi dama bañ a guddal waaye lu ci ne mënoon naa la ko dellool ci époque yonent prophète sallallahu alayhi wasallam ak époque saxaaba yi ak taabi'una yi ba muy egsee ci Busayri ci guddi gàmmu gi jàng burdaam bi yépp tey dina barkeelu sax ca tagg yi mi tagg ci guddi gàmmu yi niki moo min qabliha bi Cheikh Mouhamed Lamine yàlla fi yàgg te wér di jàng nii da nga ci fekk tamit mu barkeelu ci Busayri kon moom ànd na ak réew mi ci Busayri waaye tamit fàttewut époque gu prophète dañ ci tagg yonent bi ndax mën gan ca la ko neex lañ wax ci kanam yi sang bi mu gërëm ko mu ne moom loolu du ko desal gannaaw kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu la doon teertoo gàmm te bëccëg bi ni ko Oustaz Muxtaar xamee dafay jàngale xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam schéma yi muy jikkoom yu rafet yi ak bindam gu rafet mat bi bu taaram bi pour loolu yëpp dafay tax nit ñi am ci moom benn ay portrait yoo xam ne dafay des ci seeni mémoire ngay mën a am imagination yooyu def ci moom di imaginer yonent bi sallallahu alayhi wasallam te loolu dafay bu yàggee daf lay may nga am ci moom benn portrait bu rafet ci sa biir xol portrait boobu dafay mën na laa yóbbu sax ba nga gis ko te moom ku ko gis dootoo texee loolu lañ jublu ci nettali siiraam ak it nit ñi roy ko tiire ci ay leçons di ko jëriñoo ci seen dund te bu ñëpp tënku woon ci lim indi ñëpp roy ay jikkoom àddina bi problème yi fi nekk tey du fi am crise yi ñu am yëpp crise wu kii la des valeurs la rek valeurs yi rek la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam valeurs yi nga xam ne moom la humanité soxla yëpp jàngale na kon daal ci tënk maa ngi xabaabal waxtu wi mayewul lu bëri dañuy wax ne rek gàmmu ci Medina Baye daal gàmmu bu am jagle la ndax weer wi yëpp gàmmu la fi Medina moom gàmmu du fi benn bés guddi gàmmu gi loolu feneen lañ koy wax waaye fii moom weeru gàmmu gi la ñuy wax weer wi la ñuy wax bu weer wi xasee teew ñu ngi ci gàmmu bëgg weer wi di wane gannaaw waaw lépp waxtaane yonentu la lépp jokkaloo ci yàlla la jokkalante ci yàlla xeet yu fasantikoo dajee fi mu am benn dimension boo xam ne beneen dimension bu ci nekk boo xam ne wàllu universalité baay bi da ciy feeñ ndax tey jii nii mboolem at xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga ci seen wuute da nga leen fi fekk fii nii ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim bi nga xam ne xeet yi yëpp lay dajale di leen dajale ci yàlla di leen dajale ci bëgg yonent bi di leen dajale ci bëgg ci dundal lislaam ak dégg nga jokkoo ci yàlla kon daal loolu mooy gàmmu ci Medina ñun gàmmu mooy suñ xew ndax booy xool suñ kër yi sax ba lañ ko defaraat gàmmu dafa jot Medina gàmmu la ñuy la ouvrier yi xam nañ ci dara xam nañ ne gàmmu ci la liggéey di dox fi Medina
ku ne yaa ngi kurkuri lu waay ñàkk lu jamono xat-xat ci yow da nga faraatu ba pentiraat ñi ko mën changer seen i meuble yeesalaat seen i kër jëndaat matériel yi ci war ci kër yëpp gàmmu la ñuy yeesalaat ñoom kon daal gàmmu moo fi xew te loolu nag jàngale bàyyi la ak yaram moo ñu ci yar radiyallahu anhu xam naa liñ mën a wax ci gàmm ak Médina ak gàmmu yëpp du fi xaj waaye daal ñu ngi wax ne lépp lu ñu am ci pas-pas ak yéene ci weer wi ak lépp lu ñu yàlla xiir ñu def ko ci yàlla na yàlla def ñu dëppoo ci ak bëgg-bëgg ma Cheikh Ibrahim ak ngërëmam te amul sikk ne bu ñu amee ngërëm bàyyi rek am nañ ngërëmal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bu ñu amee ngërëm Yonent bi am ngërëmal yàlla te ko am ngërëmal yàlla sa àddina jeg sa àllaaxira jeg yàlla may ñi gàmmu jàmm yàlla may ya màggal suñu yool ci weer wi li weer wi amul ci wa barke yàlla seeti ñi ci wala yàlla taxawu leen yéen tamit seen site bi ngeen dem ba am ay télévision yoo xam ne yu am doole lay doon ñu koy seetaan ci àddina bi yëpp boobaa l'islam rek moo ciy tono l'islam rek ci bénéficié wu ñu leen di gërëm bu baax di gërëm oustaz bi ngeen ànd ak ñoo ngeen seen kër ñu ngi rafetlu taxawaayam te rafetlu seen taxawaay di ñaan yàlla mu taxaw leen taxaw képp ku leen taxaw képp ku taxaw pays bi taxaw képp ku taxaw diine ji wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh